rakam moom a luyee kër gi bi dama rakam di jox kër gi. attends sa borom kër nga wax sa borom kër ci wolof. waaw ki ñu luyee kër gi moom laa joteel rakam moomu luyee bi may luyee boobu moom nekku fi dafa tukki ma def fa 2 mois moom mu ñibbisi tombé sama jëkkër gaañu man def naa ci kër gi at ma koy fay 22 500 chaque mois ndox bokk si courant bokk si dégg nga bi mu ñëwee fekk ma fi ma dama doon liggéey Mermoz di fanaan yóbbu samay doom nekkuñu fi woon bi ma waree simi ténji laa arrêté dem jëli samay doom indi leen nekk ak ñoom ci kër gi may fóot ñu may fay sama benn xarit bu nekk Maroc di ma yónnee ay saabu ma koy jaay di ci am dara di fóot ñu may fay ma yor samay doom yor sama njaboot parce que seen papa mu gaañoo léegi at rek la am le 16 bi la am at dégg nga léegi moom mu ñëw fekk ma ci kër gi ñuy fay location normal amul lañu ko dara amul lañu ko ñaar dërëm mu xëy ba bon moment mu ne ñun dañ koy fay le 10 bi arrangé wu ko dañ koy fay le premier suñ ko mënul fay le premier dañ génn kër gi. fonction publique sax le premier ñu bëri duñ jot seen salaire. mu ne dañ koy fay le premier ou bien le 5 bi muy wax loolu presque weer bi dee na man la ak sama beneen dëkkandoo ak keneen ku mu luyee woon foofu bitik léegi mu kooku génn. loolu mu ngi leen koy wax ñu fàttali ni bu ngeen di dugg kër googu fekk ko fa. keneen moo yoroon kër gi daanaka rakkam moo leen luyee yéen ça veut dire que kooku ngeen waxtaanal n'est-ce pas. waaw ma rakkam moom mu luyee man sama xarit sax moom utal kër gi sama xarit ak sama doom bu jigéen bi sëy Géejawaay ñoom ma utal kër gi ñoom may bul sama avance boo ñëwee lañ ma ne am nañ fee néeg mais seer na de man leen yàlla baax na yàlla am na lu koy fay mais depuis loolu boobu amul ma ko benn xaalis amelu ma ko ñaar dërëmu Mali moom daal nee na fay bu yéex bi daal moo indi problème bi nee nañ koy teel a fay te yaakaar naa gouvernement sax fayul la premier te man sama jëkkër dafa gaañu ma yor samay njaboot di fóot ñu may fay ñu may yónnee saabu ma koy jaay di ci am dara ma ne ko nit de boo koy génne mu ne ma ne ko da nga koy may dele mu ne ma soo waree génn du ma la may dele da ngay génn moo tax ko fa moo ñu jaaxal te yow yaa ngi ko doon wax itam nee nga amoo benn arrière bu dox seen diggante aw ma benn arrière bu dox sama diggante ak moom ma rakk ji sax laa doon jox xaalis mais finalement moom dafa ñëw bay récupérer boppam xaalis man des fois sax su ma yoree sama fay sama doom bu jigéen moom laay jox sax ne ko demal nga yóbbu nga jox borom kër gi xaalisam kooku mooy yóbbu sax bu fa nekkul mu jox ko rakk ji finalement dafa dem ba dagg sama relation ak rakk ji moom muy fayeekul boppam xaalis bi. dans tout cela est-ce que jot nga waxtaan ak rakkam ji par rapport ak lu tax changement yooyu yëpp parce que du moom nga waxaloon yu bëri muy ci biir loo xam ne yaa ak rakk ji ay la yowoon yéen a ko waxtaanoon. rakk ji bu ma ko waxee wooyu expliqué ko daf ma ne moom léeg-léeg day génn am lu ko naqal ci bedd bi ñëw sippi ko waa kër gi man wanaa rakk ji ba sama néeg ma expliqué ko lépp mu ne moom noonu la mel des fois day génn ci biti am lu ko naqari ñëw sippi ko waa kër gi mais dinaa waxtaan ak moom dégg nga léegi bu ma waxee loolu ma ne ko d'accord léegi mu ne ñun nañu génn ma ne ko amul benn problème ma toog ci mbedd bi di waxtaan man ak sama dëkkandoo bi guddi mu ñëw fekk ma ci buntu kër gi daggal ma saaga ndey bëgg a dal sama kaw bëgg a xeex ak man dëkkandoo bi jóg ne ko kii waxul ak yow mu ne daal di saaga ndey ne ma fii sama kër la ku ma bëgg nga génn da ngay génn bañu ma si ba bakkan bu rot yéen le 30 ngeen génn kër gi bañu ma ci ba bakkan bu rot boobu presque fin de mois jot na. ku dégg li ngay wax dañuy naan xanaa moom xel bee dem wala day mandi wala day drogué lu xew parce que tamit nit ki doo ko fekk mu toog nga sëpp ko histoire mooy benn nga ne forcément day génn te yoon am na lu bëri yoo xam ne mu ngi koy def yoon da koy tere. ñun de mun wax dëgg yàlla xamalu ma ko tux xamalu ma ko naan wax dëgg yàlla mënu ma koo wax ni la kay. jëfin ji la quoi. waaw mais loolu la def bu mu defee loolu ñoom ñu wax mu saaga ne moom kooku sama dëkkandoo bi di ko expliqué mu ne soxla ma explication ma ne kooku bàyyi ko waxuñu dara fekk day def ñun suñu génnee dem liggéeyi sama doom bu góor bu ndaw bi sama caat bi ak sama doomu dëkkandoo bi leen di jàpp leen di dóor ak ceinture sama dëkkandoo bi ñëw mu wàcc ci këram ci kaw ñëw attaqué sama dëkkandoo bi di xuloog moom maa ngi toog ci buntu kër gi ba léegi dugguma ci sax sama dëkkandoo bi la joteel kooku ne ko sama doom boo ko laalee mën a dinañ jote am nañ droit dëkk sa kër boo bëggee ñu génn neel ñu génn mais amoo droit di dóor suñuy doom mu ne xale bu ñu defee buñ fi nekkee di ma amerde danaa leen def nangam ba xam kan moo ciy mën dara saaga mu joteeg sama dëkkandoo bi. yaa ngi ko doon wax itam nee nga moom nee na ci waxam sax bañul ba bakkan bi rot mu mel ni moom daanaka ay menaces la waaye mu ngi ko bëggoon a def dëgg ndaxte am na mandarga bu mu bàyyi ci yow de. waaw parce que wax na ko avant depuis le premier wax bi la ma wax loolu ne bañu ci ba bakkan bu rot le 30 ma génn wala bañu ci ba bakkan bu rot loolu moom daf ma koo wax clairement mu di ko dégg bi mu waxee loolu nag ma dem Sicap ci policier bi ma wax ko ñooñu ne ma dama leen ci chef de quartier parce que soo gisee ñu nañ dem ci chef de quartier dañoo bëgg ñu waxtaan bi ñu demee chef de quartier moo ne nañ ko yóbbu ci yoon parce que amul droit di dóor xale yi ñu dem def suñu plainte bi ñu demee def plainte ñu woo ko gendarmerie mercredi ci ngoon lañ ko jox plainte bi la ko chef de quartier bi indil plainte bi bu ko indilee plainte bi maa ngi toog ci sama buntu kër gi di boyal sama ànd sama doom yi ñëw ne ma yaay ma ne leen naam ñu ne ma borom kër gi de mi ngi génnee seen bagage yi di ko teg ci ëtt bi man leen na génnee lépp mu génnee bagage yëpp teg ko ci ëtt bi tëj buntu douche yi coupé courant yi dugg suñu néeg coupé suñu courant yi tëj douche yi tëj ndox yi tëj yëpp bu mu defee loolu man waxuma dara. ku la dégg ci biir wax daf la jaay doole dëgg parce que yaa ngi fay normal te mu ne leen forcément avant fin du mois di ngeen génn ba plainte bi ñëwee xaarul sax leneen def fëkk seen bagage di ko génneel ba effectivement te bu doon keneen la sax mën na doon problème mais loolu yëpp da nga ko bàyyi mu def ko. waaw loolu moo tax ma bëgg affaire bi mu leer xam nga looy wax nag day leer du dëgg bu mu defee loolu mooy yónni xale yi ñu utal ma ndox bi ñu xale yi demee avant ñuy wàññeeku ma ne xaaral ma dem sama néegu dëkkandoo bi seetaan télé di génn sama buntu néeg mu fekk ma ci suuf sama buntu néeg ne ma diw kan moo fi def ndox wuyu ma ko mu ne ma kan moo fi def ndox wuyu ma ko mu teg ma mbéj ma daanu ci suuf ma ne ko diw mën ngay dóor mu tegaat ma mbéj ma daal di jóg ma ne ko diw mën ngay dóor mu ne ma daal di may daggal saaga ndey fii sama kër la koo bëgg nga génn da ngay génn man faale ma police faale ma gendarmerie man sama procureur la man yoon mënul ci man dara mu daal di may menacé wax ma loolu ma jóg bi ma jógee ma dem ci policier bi ma
won ko sama lex bi kooku ne ma ni la def ma ne ko waaw mu ne ma demal def médical ñu dem mercredi la def loolu ci guddi jeudi ñu xëy dem gendarmerie nañ indi xale yi ñu yóbbu xale yi zone France ñu téye ñu fa suba ba 20h dégg nga biñu demee moom mu ne daf ñoo abal kër gi moom dafa nekk Italie rakam abal ñu kër gi moom luyeewuñu moom xamuñu te man def naa fa 1 an ñu koy fay 22500 ndox bokk ci courant bokk ci ñu ko koy fay. xam nga ci wàllu woowu ñu bëri dinañ ne ndax amoo leen ay reçu ndax amoo leen ay CD xam nga tamit bu xaalis fu muy dugg rek. non moom nag lii erreur bi defaluñu woon contrat defaluñu reçu mais koñ bi yëpp xam nañ ni dafa luyee loolu boo ko weddee nga dugg ci quartier bi koñ bi yëpp xam nañ dafa luyee parce que nee nañ moom de première fois mu koy def locataire bu dëkk ci këram 2 mois mu créé la histoire génne la man rek maa yàgg ci këram loolu dafa jaaxal sax nit ñi man finalement laa mujjee xam loolu xamoo ni noonu la mel parce que su ma xamoon loolu la man damaa njaboot yor njaboot di sew kon du ma toog di ko fa zone France ñu wax mu ne moom dóoruma wax gendarmerie bi ne ko nit mën nga koo dóor te dóor du feeñ ci moom nit mën nga koo dóor feeñ ci moom mën na bu la toppee ci yoon def médicalam ak plaintam loolu sa problème la su dee yaa dóor seeni doom nga bàyyi seen doom amoo droit dóor seeni doom ñu wax ak moom ñu ne ñu ñibbi leen ñooñu ne ko boo demee nga tëjji duus yi mu tëjji duus yi tëjji yëpp bi mu ñëwee bi mu tëjee yooyu mu toog ba 2 ou 3 jours mu dem tribunal mu ne man ak sama dëkkandoo bi daf ñoo abal kër gi bëgg ñu génn ñun ñu bañ a génn kër gi mu convoqué ñu tribunal moom tribunal bu Guédiawaye te dafa bëgg ñun ñu génn kër gi le 18 bi passé lañu waroon a dem tribunal ak moom ñuy ut affaire di dëgër finalement fi ñu am baaxul mais dañ koo jàpp parce que problème lañ doon bañ sonn nañu bu ñu bëggee dem duus dañuy sonn suñu bëggee saw mënuñu fu ñu toll dugg kër jàmbur yi siyo 5 kilos yi lañu teg di ci saw bu guddee bëccëg léegi sax bu ñu safee saw si la ñuy saw bu ñu toggee dañuy sonn bu ñu xëy ci mbedd bi la ñuy nekk di sëlmu te ñuy fay sunu xaalis amee lañu ko ñaar dërëm jeudi le 18 fekk tribunal la doon grève presque 1 mois man ma yóbbu sama médical bi ñu ne ma tribunal lay grève jeudi le 18 ñu dem tribunal mën a sama dëkkandoo bi ñu toog fa ba midi ñu laajte ñu ne kii ay dossier am baaxul kenn dugalu ko bi ñu ñibbisee ma ne sama dëkkandoo bi mu ne ma ne ko comme te am nañu te lii coono la bagage yëpp a ngi ci mbedd bi mën nañoo génn ñu jël suñuy bagage suñu ginnaaw te duñu xam ma ne ko nañu toxu comme moom ay dossier am baaxul te ñoom moom ñëw nañu wuyu si ko moom ñëwul ay dossier am baaxul léegi ñu nañ jël suñuy bagage ñu toxu kooku ne ma waaw jeudi bi ci guddi gi ñu commencé wàññi suñuy bagage ba vendredi ci guddi ñu commencé wàññi suñuy bagage côté boobu foofu rek la ñu am ba samedi man ma dem fóotali sama benn xarit ba ay midi ma ñëw sama dëkkandoo bi ñëw ne ma diw pare nga ma ne ko waa pare naa mu ne ma ay ca boog nañ pare bagage yi woo naa borom saret bi mi ngi ñëw ma ne ko kon baax na xale yi jàppale ñu midi 1h ñu génne suñu bagage yëpp bokk saret bi teg suñu yenn bagage yi saret bi yóbbu ko ñu dem defar fi ñu dëkk ba mu set dëkk dimanche ñu añ ba pare ba ay ngoon ma daal di yónnee xale yi sama photocopie carte d'identité ak sama carte d'identité laa bàyyi woon ci policier bu jigéen bi nekk fii nii Sicap ñoo dend fii nii moom laa ko joxoon pour mu égaliser ma ko ma yónni xale yi ci timis bi foofu la ñuy jaar ba xale yi di ñëw am na ku toog ci buntu kër gi locataire la mu kar xale yi saaga sama doom bu ndaw bi ku makki ne ko yow tax nga koy saaga mu ne ko saago ma la kii laa saaga kooku ne ko kii ngay saaga sama rakk la boo ko saaga day mel ni mën nga saaga ñoom ñu dugg jënd zi ci beneen kër gi génn dem bi ñuy wàññeeku fekk juste moom borom kër gi mi ngi ci buntu kër gi taxaw bi mu nekkee ci buntu kër gi taxaw sama doom yi romb ko mu xëcc sama loxo doom ki ci gën a mag mi ngi presque am léegi mu am 16 ans mu xëcc loxoom kooku di yuuxu mu di ko diri di wi ñaar loxo mi ne ko bu ñemee ci kaw damay damm sa loxo ba pare dóor ba ngay bëgg a dee xale yi daw ak xël ñëw ci man ne ma yaay man leen naam ñu ne ma diw de mi ngi dóor diw ba bëgg a damm loxom bi mi ngi wi ñaar loxom bi moom mi metti loxom bi yëpp suuf la daa bëggoon tuur sa bëtam bi su dul woon xale yu góor yi nekk ci mbedd bi diw ak diw day tuur bëtam bi ma daw fekk maa ngi kii nit solti set nii rek ma daw ma ñëwee fekk si xale yi yaayam moo ko jox jaasi bi ak dëkkandoo bi ne ko bu fi rombee nanga ko gor parce que fii suñu mbedd la bu la rombee nga nangam tàndeyam parce que secteur bi suñu mbedd la comme tuxu na fi waratu fee jaar bi ñu soppaate ci mbedd bi di dem man romb naa buntu kër gi nii mais man gisuma ko sax moom borom kër gi gisuma ko dëkkandoo bi laa gis mu taxaw may dem deuxième porte bi sama dëkkandoo yi nekk ñooñ ñi laaj ma diw damaa dégg sa coow bi rek lan la lu xew xaw ma lu xew man tuxu naa këram non bàyyi tout tranquillement bàyyi samay doom amatuma moom affaire bi may waxee loolu wane kër gi ginnaaw ci la waaji dawee ak jaaseem sol caleçon man maa ngi ko woon ginnaaw xalaatuma woon sax loolu daw ak jaaseem bi ñuy xam ni jaase la yor boobu fekk c'est trop tard rek nit ñi yuuxu sama doom bu góor bu ndaw bi kooku daw làqatu keneen ku jigéen ki daw lu sori dem taxaw bi ñuy tasaarooyee ma jàpp benn xale bu góor bëgg a téye waaji ci boppam waaji joxoñ ko jaase bi ne ko boo may laal ma lay rey kooku daw arrière kër gi ñu dendal ma buux foofu pour dugg foofu fekk ñooñu tëj seen buntu bi ma buuxaatee mu dëgër waaji ñëw ak accélère fekk sama loxo bi dama ko tegee ci buntu bi rek mu teg ma jaasi bi ma tegee jaasi bi man xaw ma damaa daw rek daanu bi ma daanoo ma xàcc jaasi bi ak ñaari loxoom tiim ma nii ma won ko ginnaaw mu di ma dóor ak jaasi bi sama yii nii yëpp ay dagg-dagg jaasi la woon sama ginnaaw bi yëpp dagg-dagg jaasi la daal di daw dugg ci biir këram noonu sama doom mag bi daal di daw ñëw ma ne ko diw mu ne ma ne ko diw de moo doon joteeg xale ma ñëw muy xeex ak man mu mel ne dara moo ma ne xoolal sa loxo bi man dama def sama loxo bi nii rek gis affaire bi di lang di sotti ma ne ko yaa diw mu ne ma ne ko diw daf maa gor mu ne ma gor ma ne ko daf maa gor kay mu ne ma gor ma ne ko daf maa gor deret bi sang loxo bi lang rek ma dindi sër bu ma war doom rek laxas ko ci sama loxo bi daw maa sama doom bu jigéen bu mag bi ma daw dugg sama kër xarit bi di yuuxu pour ñu indil ma oto pour ñu utal ma oto ma dem hôpital fekk kooku dafa génn foofu yëpp nekk deret ñu daw ba ci tali bu xonq bi am benn oto bu ñu ay xale góor taxawal kooku moo ma dugal ci otoom yóbbu ma ba Sicap Mbao yëkkati 10 000 francs jox ko sama doom mi ne ko téyel ko sa yaay ci la sunu waa kër ñëwee Sicap fekk ma fa ñu ne ma naa dem Caaroy ma dem Caaroy ñu ne ma naa dem CTO ma dem CTO ñu ne ma il fallait loxo bi ñu opéré ko parce que site bi dafa dagg dafa garaaw il fallait ñu opéré ko ci guddi gi urgent Dantec rek moo ko mën a def ci guddi yi fallait nga dem Dantec ma dem Dantec toog nañ fa lu yàgg ñu doog a am place ñu doog maa jël
daal di xool defal ma rajo defal ma yëpp ne il faut ñu opérer ko ba lundi bi 20h lañ ma dugal bloc opérer loxo bi ba presque 2h du matin presque laa doog a génn bloc sama goro moom moo def yëpp moom moo fay hôpital bi moom moo def frais yëpp a ngi nii médecin bi defal na médical 49 jours la def médical bi waa ji nag musuma wax ci rajo musuma woote rajo jaaxle moo tax ma woo leen. li nga wax ni yëpp si ñun sax comme kuy raconter film li mu def sa loxo gis nañ ni que actuellement ni dañ ko band nga def benn fulaar yow ba fan nga jëm tey gis ngeen ni que yaa ngi koy wax mosoo ñëw rajo. man dama def sama médical def sans plainte yóbbu ko tribunal depuis le 25 mi ngi nii médecin bi moo ko bind 49 jours la depuis le 25 lañ ko déposé gendarmerie woowu ko tribunal woowu ko vendredi dama mujjee jël taxi fay ko 3500 ànd ak kii dem tribunal di xool dossier fu mu toll bañ ko xool dañ ma ne kenn dugalul dossier yi dama yaakaar ni am magu procureur wala am ay mbokk gendarmerie warul tax nit di def lu ko neex ñu di ko bàyyi muy taxawaal ci dëkk bi ñun ay citoyen lañu ñun fi lañ juddoo fi lañ yoroo fi lañ màggee fii lañu xam yoon ñëpp la fi nekkal yoon laa bëgg mu def liggéeyam heure bi waru ko woon fekk muy traîner man sama njaboot laa yor maa ngi ni sama liggéey yàqu na mënatuma yor samay doom sama jëkkër dafa gaañu at la am ak kese la am maa yor samay doom di fóot ñu may fay may jaay ay saabu ñu ma ko yónnee ay boru jàmbur laa yor moom laay jël di ci dem hôpital maa ngi ni mënumaa dem mënumaa dikk yàq na sama loxo sa njaboot gu sew laa yor daf maa tooñ ba ci kanamu yàlla daf maa tooñ yàq sama loxo barki de ma demee faju ji nee naa médecin bi ndax sama loxo dina baax mu ne ma dina baax ma ne ko sama loxo du ma ci liggéey yaar mu ne ma di nga ci liggéey daf maa tooñ di bàquma ko procureur la am waxuñu ci dara lu ci jëm loolu laa bëgg nag yoon doxal liggéeyam day menacé xale yi bu ñu génn ci mbedd bi leen indi kaar xale yi dañuy daw dugg ak gaaw ci biir kër gi xale yi amuñu fitu génn ci mbedd bi nee na man li mu def réccu ko moo ko wax ne li mu def réccu ko soo fa jaaraatee li ma def lu ko raw la may def góor gi ma góor lu ko raw la may góor mi ngi may menacé man ak samay doom xale yi nekkuñu ci jàmm nekkuñu ci salaam damaa sonn bu dee yoon nag ñëpp la fi nekkal na yoon def liggéeyam. en parlant de yoon googulee sax ndax yow concrètement da nga jotoon a defaat beneen plainte gannaaw ba nga jotee certificat médical d'indisponibilité bu nga xam ne 49 jours la daanaka ñeent fukki fan ak juróom-ñeent yoo xam ne mënatoo def dara te ku xam yow ci li nga doon yëngu yaa ngi ko doon wax da ngay daan sa doole pour dundal sa njaboot sa jëkkër nekk fi. bi affaire bi amee dimanche ci guddi dañoo woote gendarmerie lundi bi mu woo ma ne ma pour ma ñëw foofu man leen mënumaa ñëw sama loxo bi ni mu mel mënumaa ñëw dañ may opéré ñu ne ma suñu la opéré ba pare nga def médical bi ak plainte bi yëpp ak dossier yëpp nga indi ko sama rakk moo ko yóbbu bi mu ko yóbbee gendarmerie ñu ne dañu yóbbu tribunal médical bi ak yeneen plainte bi yóbbu nañu gendarmerie yóbbu nañu tribunal. fracture ouverte lañ ci bind sax boo xoolee mu nekk ngaañ-ngaañ bu métti. yoon daf ci war a def liggéeyam parce que dañuy dem gendarmerie ñoom nee nañ yóbbu dossier tribunal nañ ko yóbbu tribunal ñu yóbbu ko tribunal boobu ba léegi depuis le 25 waa ji mi ngi ci dëkk bi traîné fii lay romb xale yi di daw di dugg ci biir kër gi. ndax loolu yow personnellement parce que waxoon na la nee na magam procureur la ndax loolu sa xel ci la ne kon lu mu wax dëgg la. waaw parce que damaa xool ko ni daf ma woon jaay doole won ko ni man lu ma neex laay def te dara lu ci génn parce que moom ak yaayam boo waxee dañ lay menacé yaayam danaan carrément moom doomam procureur la parce que moom loolu la wax nee na moom faalewul police faalewul gendarmerie moom waa ji ci boppam moo toog wax ko carrément ba ñëwee gendarmerie wax nañ ko gendarmerie ñu di ko dégg nee nañ faalewu leen. lépp lu mu def yëpp tegu ko fenn. waaw ndax tey yow ragaloo ni sax mbir mu dem mujjee doon ay fayantoo parce que sànq yaa ngi ko doon wax sax yor nga ay doom yor nga ay mbokk ñoom buñ fi nekkee itam ñu def lii mu ne wàng ragaloo ni mu doon ay fayantoo sax. yow bu ci deful liggéeyam dina nekk fayantoo parce que sama doomu mag yi ay góor lañu te mënu leen te ñu koy ngémm toog di ko xaar duñ ko fekk këram nag ndax man fekkuma ko këram tooñu ma ko ci mbedd bi la ma fekk gor sama loxo di dóor samay doomu mag ñi ngi toog di ko xaar parce que bi affaire bi amee ci guddi ñoom dañoo jël seen bagage jël seen i kuur ak seen lépp ne dañuy dem ba biir këram dañ koy rey mu nekk néew bu leen dëkkandoo yi bàyyi woon 1h du matin kon heure bi fekk na moom suul nañ ko ñoom ñu tëj leen. seen quartier bi doy na waar de Kër Mbaye Fall ñu fàttali ni yàggut dara am na kuñ fi rey te moom bu dee day dox yor ay jaas yi di gor nit ñi kooku tamit danger public la de. ki ñu rayoon temps yooyu këram a ngi nii à 0 mètre fii yaayam moo ko jox jaasi bi di ko fompal ñaqam man su ma xamoon ne jaasi la yor day yàq sama loxo du ma taxaw di ko xaar parce que sama goro xaas gi mu fay ci man hôpital xajoon na feneen ci moom. sa kàddu gu mujj lan la war a doon. sama kàddu gu mujj daal mooy yoon def liggéeyam bu dee ñëpp la fi nekkal la def liggéeyam.